xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Babacar Ba di njiitalu kuréel gi ñu dippee From Justiciable yëkkati na ŋàññ daal di koy jëmale ci jëmm kii di Idrissa Diarra di procureur bu pôle judiciaire et financier si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Babacar Ba ne procureur bu daal di nekk ci pôle judiciaire et financier te muy Idrissa Diarra kookee war naa daal di xoolaat taxawaayam jëmale ko ci mandat de dépôt yi nga xam ne moom lay daal di amal ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne képp ku ñëw foofee ca pôle judiciaire et financier dañoo war a daal di saytu sa dossier bu baax a baax avant ñu lay daal di placer en garde à vue ci réewu Sénégal kàddu yooyu kookee di Babacar Ba daal di yëkkati nag képp ku ci amal akum njàngat mën ngaa daal di wax que ne léegi ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci société civile bi ci réewu Sénégal dañoo bëgg a jug daal di nekk défenseurs yi ñi nga xam ne ñoom ñoo doon sàcc alal bi nga xam ne Sénégal yi yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te li sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ñenn rek ñoom ñooy baagante actuellement ci biir pôle judiciaire et financier te ñooñee ñoom ñooy sàcc yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci régime président Macky Sall te ay rapport yu leer daal di leen di indexé daal di wax que ne ñooñee ñoom ñoo jël alal boo xam ne Sénégal yi yépp ñoom ñoo ko daal di bokk daal di koy lekk ñoom kese te li ni mel moom moo sabab ñooñee bu ñu demee pôle judiciaire et financier ginnaaw bu ñu leen jébalee seeni dossier duñ am benn argument lu dul déposer ay caution ñu fa déposé wul caution nag wala ñi nga xam ne dañoo daal di déposer ay caution yoo xam ne ay xaalis yu lewul la ñooñee la ñuy mujj daal di téye daal di leen di placer en garde à vue te kii di Babacar Ba ne nañ daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi ñu daal di leen di may jàmm bañ leen a placé ti en garde à vue wala balaa ñu leen di placé en garde à vue nañ ko saytu bu baax a baax te kookee di Babacar Ba en tant que membre société civile bi war a représenter peuple bi waxul ngir ñu daal di bàyyi ñu ñuy mandat de dépôt ñoo xam ne ay sénégalais lambda lañ waaye dafa daal di choisir ñoo xam ne ay risaar lañ ay sàcc lañ bokkoon ci régime président Macky Sall mu taxaw temm ne ñooñu lay daal di défendre. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.